dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp AGT News yéene kaay yu bari ñëw nga xëy ci élection présidentielle bi amoon dimanche ak résultat yi cour d'appel dëggal démb Vox Populi ne cour d'appel dëggal na ni Bassirou Diomaye Faye gagné na ci premier tour bi ak 54,28% am 2,334,751 voix yéene kaay bi ne Amadou Ba topp ca moom am 35,79% mu tolloog 1,605,086 voix yéene kaay bi ne fukki candidat ak juróom-ñaar yi ca des ñoo séddoo 9,93% ya des Aliou Mamadou Dia moo jël ñetteelu place ak 2,80%, Habib Sy moo mujjee ak 0,07%. journal bi ne taux de participation bi mi ngi toll ci 61,30%, maanaam ñi bindu ci fichier électoral bi téeméer boo jël juróom benn fukk yaak benn yu toftal fanweer ñoo ca wote. Libération yi yooye résultat cour d'appel joxe démb lañu yeggee ne résultat yooye yemuy wone mooy ndamal Bassirou Diomaye Faye ju amul benn werante. yéenekaay bi ne Diomaye mooma daa génn kaso ci digg campagne électorale yi yenu projet bi ñëwit yenu ñim sekkaloon laa nga gi dóor ci suuf Amadou Ba rawatina. journal bi ne Bassirou jiitu ak 54,28%, Amadou soog a ñëw ak 35,79%, Aliou Mamadou Dia yéenekaay bi ne 2,80% la am, Khalifa Sall 1,56%, Idrissa Seck 0,90%, Thierno Alassane Sall 0,58%, Boubacar Camara ca topp ak 0,52%, Aly Ngouille Ndiaye soog a ñëw ak 0,47%, Pape Djibril Fall yéenekaay bi ne 0,41% la am, Serigne Mboup topp ca ak 0,36%, professeur Daouda Ndiaye 0,35%, Déthié Fall 0,35%, Anta Babacar Ngom 0,34%, Cheikh Tidiane Dièye 0,34%, Mame Boye Diao 0,33%, Mamadou Lamine Diallo 0,22%, Boun Abdallah Dionne 0,19%, Malick Gakou 0,14%, Habib Sy Ouplang Dieng 0,07%. yéenekaay bi ne ñoom ñépp it may nañu trésor public 510 millions, maanaam juróomi téeméeri millions ak fukk, ndax kenn ci ñoom bu weesoo Bassirou Diomaye Faye ak Amadou Ba du jotaat caution wam. Les Échos ne Diomaye ak Amadou ñu séddoo 90%, ña ca des séddoo ruusit ya muy yeneen candidat yi doon xëccoog ñoom Khalifa Sall ak Idrissa Seck. Les Échos ne ñoo gën a jur mbetteel ci élection présidentielle bi. élection booba yéenekaay bi ne fukki candidat ak juróom ci fukk ak juróom-ñeent yi 5% ya lañ séddoo. El Hadji Mamadou Mbaye di jàngalekat Sciences Po ca université Gaston Berger bu Ndar nee na Khalifa Sall mooy ki gën a ñàkk ci élection présidentielle bi, ndax bu weesoo Diomaye ak Amadou Ba ña ca des tekki wuñu dara ci wàllu politique. Idrissa Seck mi tekkeetut lu bari ci wàllu politique ca Thiès. L'Observateur moom lay jàngati mbiram di càmbar lu waral Idi nekkatul ca raaya. Bés bi le jour booba jamono gis ne Gakou it grand perdant la, maanaam bokk na ci ñi gën a ñàkk ci élection présidentielle bi. ñoom candidat yooye nag ñàkk nañu juróomi téeméeri million ak fukk yoo xam ne ca caisse des dépôts et consignation lay wéy di tëdd. Khalifa Sall moom yéenekaay bi gis ne tëdd na ci suuf. Barthélémy Dias a ca des. Barthélémy Dias moom Libération gis ne Abbas Fall jël na revanche am ca moom gannaaw bi taxawu Dakar suuxee ci Dakar. yéenekaay bi ne responsable taxawu Dakar yépp danoo ñàkk ca seeni gox. Le Réveil mel ni ku naan fu ngeen fàtte Amadou Ba borom ñetti millions yi parrain. yéenekaay bi ne Amadou mooma parrain yam amoon bañ di ko bàkko ca jamonoy parrainage ba daanaka gisu ci kenn ba mu yeggee ca élection ba, ndax moom candidat wu Benno bi 1 million ak genn wàll yu teg la am ciy xob. L'info ne kon Diomaye jiitu sànni karawaas, Habib Sy Gakou ak Dionne. journal bi ne ñooy ñi mujj, maanaam ndàdde yi Amadou Ba mi jël ñaareelu place bi. L'Observateur ma ngay jàngat ëllëgëm ci wàllu politique ne ndax day des ca APRM dafay jóge premier ministre ba woon. yéenekaay bi ne dundam ci wàllu politique fi mu ne la ñëpp yi waxtaane. Le Quotidien bu Madiambal Diagne it ca la ne Amadou Ba fi mu ne faaw mu imposé wu ci APR wala mu tànn yoonu boppam. yoon woowa la ko docteur Abdou Khadre Sanoko mi xelam màcc ci wàllu politique di joxoon ca Vox Populi. docteur Sanoko ne bu ma amoon lu may xelal Amadou Ba du fi nekk di revendiquer statut, waaye day am taxawaay génn ca APR. élection bi nag la ko wutaleeg yeneen ya nee na mooy ki ñu fal du chef de parti, waaye ki ñu daan itam du chef de parti. kooka daan di Bassirou Diomaye Faye te ñu bari jàpp ne parewut ngir doon président. ministre de l'intérieur Mouhamadou Makhtar Cissé ma nga mel ni ku koy jàppal tànk naan président kenn du ko doon par hasard. yaakaar na gëm na itam moom Mamadou Makhtar Cissé ne Bassirou Diomaye Faye waajal nañ ko te waaj na itam ngir doon jiitu réew. ki mu fi war a wutu di président Macky Sall. Vox Populi ne joxe na ay ndigal yu mujjëm démb ca conseil des ministres ba mu doon amal. yéenekaay bi ne ndigal la njëkk mooy sant na gouvernement wam secrétaire général gouvernement bi rawatina ñu waajal lépp ngir passation de pouvoir bi, maanaam jokkalante nguur gi diggante ñoom ak Bassirou Diomaye Faye am ca anam gu gën. rafetlu na itam liggéeyu ministre de l'intérieur, DG yi, administration beeg Sénat ñépp ñi jàpp ci élection bi ba mu jaar yoon. Macky Sall rafetlu na itam démocratie bu Sénégal bi am ñetti alternance diggante 2000 ak léegi te lépp aw ci yoon. Le Quotidien
yi dikk ci conseil des ministres bu mujj bi Macky Sall amal démb. Macky mooma ca la tribune booba jamono Oumar Sow ministre conseiller ma ngay wéy di ko tuumaal ne moo jàppale Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko xeexee ko Amadou Ba. Amadou Mame Diop moom bés bi le jour ne bu yaakaaroon nguur gi tàbbi ci loxom la ta ñuy fel beneen njiit yaakaar googa yàkkeeku na. journal bi ne mbiram vacances du pouvoir ñépp fàtte nañ ko ndax élection présidentielle bi ci premier tour la yem loola mujjee fee jëlee taxawaay bi njiital assemblée nationale mënoon a taxaw ci diggante bi njiitu réew mu woon Macky Sall yi dem ak njiitu réew mu bees mi Bassirou Diomaye Faye di ñëw bëgg jokkalante googa gaaw sax Walf Quotidien ne moo tax conseil constitutionnel juróom-ñaari sage ya fa ne ña ngay baral jéego sàkku ci képp ku bëgg a def recours nga def ko tey lataa min wee jot yéenekaay ba gis ca ne juróom-ñaari sage yooye ñu ngay tënk Macky Sall ngir jokkalante léegi gi war a am diggante moom ak Bassirou Diomaye Faye mën a nekk laas gis ca ne juróom-ñaari sage ya ngay accélérer la cadence ngir passation pouvoir maanaam jokkalante nguur gi diggante président Macky Sall ak président Diomaye Faye mujjee am lataa jokkalante léegi ak président Bassirou Diomaye Faye libération ne Macky Sall tàggatoo na ak ministre am ya tàggatoo képp kum doon liggéeyandool ci nguur gi moom mi ñu teg ci bopp nguur gi nag Bassirou Diomaye Faye GIGN ba mu jëlee dogalu sàmm kaaraange ma ngay sàmmaale itam kaaraangeek Ousmane Sonko source aminu ko yeggee it ma nga ñu yeggee coppite yu bees yi Bassirou Diomaye Faye indi bokk na ci fonds politique yi nomination ci poste direction nationale yi yéenekaay bi ma nga ñu yëgal ne benn directeur général mooy am ngir BND FONSIS FONGIP CDC DER ak banque agricole ndax yooyu yépp lañ nar a dajale mu doon benn yéenekaay bi ne HCCT conseil économique social et environnemental ak HCDS yooyu yépp ci faatu lañu jëm journal bi tuddee lii lépp le grand ménage de Diomaye ne fonds politique yi nag duñu ko dindi waaye danañu ko wàññi bu baax a baax dogal yi mu jël nag yéenekaay bi ne dafay wone engagement bi Bassirou Diomaye Faye am ngir yor alalu askan wi ci nu mu gën a leeree waaye itam jublu ci li gën a yitteel askan wi ak li gën a doon farata l'éveil ne leneen li Bassirou Diomaye Faye farataal itam mooy mbay mi ak la cay tukkee ndax consommer local la woote maanaam li ñuy bayee ci réew mi ñu di ko dundee l'observateur di ñu yeggee booba jamono kàddu yu njëkk yu njabootu ñu laru ci manifestation yi yëkkati jëme ko ca Bassirou Diomaye Faye seen càkkutéef bokk na ca na def yoon ndax neenu ñaawteef yooye seen njaboot yi nu faat ñii ñu gaañ leen warta mujjee ci ay wax rek maanaam lépp naax saay ña def loola ña ngay sàkku yoon dal ci seen kaw defit liggéeyam Macky Sall moom liggéeyam bu bees bi di envoyé spécial 4P daanaka door na ko tribune gis ko ca yërey envoyé spécial bu 4P xaat yéenekaay bi noppi ca loola di laaj ndax assemblée nationale askan wi la fi nekkal journal bi ne 800 000 francs la ñuy am ñoom député ngir seen retraite te député yooyu yéenekaay bi ne dund gu cher gi askan wee leen ko gën a yëg 14e législature bi loola waral yéenekaay bi ŋàññi ko bu baax nit ñi cay wuyoo député du peuple daal ñu néew lañu libération booba jamono ne Pikine gannaaw ba ñu roobee néewub Mohamed Diop xale bu góor buñ ne police a ko rey tàng jër la defoon ndax ay mbokkam ak i xaritam ñoo dem songi takk der ca commissariat ba bëgg faa jëflanteeg ñoom jëfit lu waral Dakar dem dikk dakkal dem nga ak dikk ga ndax ab bus lañu fa taal yéenekaay bi ne jege ñaaley Mohamed Diop mooma nag police lañ joxoñ baaraam tuuma ci faatug seen doom jooja l'observateur it yeggee ñu moomale xibaar ne du ab bus kese lañ taal am na yeneen i woto yuñ taal kenn ca jege ñaaley ka faatu it ab jaasi la demee ca commissariat ba Vox Populi ne li waral lii nag mooy danoo njortu ne policiers yi danoo faat Mohamed Diop mooma di taaya gannaaw bu nu ko dóoree dóor yu métti bam jëlee cay gaañu-gaañu li ya waral journal bi ne Pikine tàbbeeti ci fitna démb Le Quotidien ne Pikine kay tàkk la def démb tàng jër xeex bu métti diggante takk der yaak mbokki xale bu góor booba ñu faat gannaaw ba nu ko tegee loxo foofa la ñuy taxaw ñun tey ñaanal leen kendal ak jàmm dig dajee ëllëg inshallah. AGT News.